jaalibatul maraaxibi fi aajilin ka aajilin liraaxibi. mbokk jullit yi mbokk talibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ci ndigalu sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke xalif général des mourides yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. ci ndigal ak kilifteefu sëriñ Abdoulaye Mbàkke yàllaay buur xalifa sëriñ Mam Mor Jaara borom Sam sëriñ Moustapha Mbàkke imam xalifa sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke ak mboolem jabootuk sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke ñoo am mbégte di yëgle ka wooteeti gàmmu annuel bu Touba Cari Mbawor di bés bi sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke moom borom Sam jagleel rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ci sant sëriñ Touba Xaadimu Rasuul altine lay doon ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru novembre 2018 ca Touba Cari Mbawor ci teewaayu Serigne Moussa Nawel Mbacke xalifa Serigne Moustapha Bassirou Mbacke ibnu Xaadim Rasool ñu di ko yëgal waa Mbacke waa Mbusoobe cheikhu yoonu murid yëpp mboolem taalibe yi rawatina mbawor yi ganjol yi soppe yi xarit yi ak wëllëre yi ak dëkkandoo yi bu nu xëyee programme bi bu nu ne ëllëg la gàmmu di dimanche ñaar fukki fan ak juróom ci weeru novembre 2018 17h la conférence su sët yi altine ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru novembre di gàmmu gi thème bi nag ren dund ak liggéeyu Serigne Abdul Xafoor Mbacke yal na nu ko yàlla feel te yokki looyram bu nu xëyee njàngum alxuraan xasida ak i bernde 17h cérémonie officielle 22h ba bët set ñu ànd ak jàngkat bi Serigne Moustapha Seck bu Thiès ak ña muy àndal bés bango gàmmu annuel bu Cari Mbawor bés bi Serigne Abdul Xafoor Mbàkke moom borom Sam jagle rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ci sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul altine ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru novembre 2018 ca Touba Cari Mbawor Serigne Moustapha Mbàkke imam di ñaan ci yàlla képp ku teewee bés bi mu doon sa pajum aajo àdduna ak àllaaxira ci darajay Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu qadimu man sumaatuhu muhammadu